7 minutes ci Promo Média émission jàngat ci kaw jàngat ginnaaw bàkk bi rek transition ñu daal di ñëw ci li nga xamante ni mooy développement bi. loolu kon am na lu muy tekki. xam nga loi bi moom la muy wax nekkut ci suñu loi bi ci loi bi ñuy soppi la nekk moom day jaxase rek waaw bu dee Badara Gadiaga nga bëgg a wax mën nga ko tudd ndax man moom damay tuddi tur bu may wax dara man la ma yàlla bindee waaw ay gaaruwaale ak wedwetal man du ma ko def ku ma am yitte ci tudd la moom dama koy tudd borom réew mi Macky Sall sax dama ko daan tudd moom bu baax ba wax sama soxla dem sama yoon dina ànd ak i teggit nag te wax na danaa wax la ma bëgg a wax waaye du ma saaga nit man du ma saaga nit du ma xaste bu dul ku nu xas man du ma la xas waaw waaye nag boo xastee nag ma xas la bu ma amee lu ma lay xas noonu laay def man damay fayu léegi nag maanaam xam nga démb Amadou Ba ñëw na plateau TFM maanaam plateau boobu rek su ma ko jàngatee rek soo ko jàngatee daanaka mën nga cee jàngat réew mi mën cee jàngat loi bi ci nu mu gën a gàtte benn mooy maanaam Aliou Sané mooy société civile yaana maar mooy Badara Gadiaga mooy APR Bouba Ndour ak ndaw sa ca des biisu ñooy sénégalais lambda yi citoyen lambda yi nga xam ne bokkuñ ci benn affaire ñoom dañuy wër di xool léegi première mooy da ngay xool Sénégal ni ñu sàgganee xam-xam ak ni ñu gàttajloo ci gëstu fii de maanaam doo dégg buuba ne la liir naa loi bi doo ko dégg Ablaye Deere mi doon organiser plateau ba doo dégg mu ne la liir naa loi ba doo dégg Badara Gadiaga mukk ne la paas nangam wala lenn liiru ko lijjantiwu ko sax. si liir nañ ko. liiru ko ñoo ñëpp ko liiru ko bu ñuy wax si wàllu motivation. xaaral ma ñëw rek liiru ko baal ma ñëw rek liiru ko Fou Malade liiru ko Aliou Sané liiru ko loolooy li wér dégg nga léegi nga toog ak ki nga xam ne moo tëgg loi bi ci boppam ñu ne la tey moom lañ lay indil ngeen discuter te yow njëkkoo dem sax jël sa téléphone dem Google xooli loi bi doog a ñëw nga yeb sénégalais yeb gu toll ne xàmmee woo bu jëm gauche ak bu jëm droite toog na yow yaay wax ak ñoom loolu mooy Sénégal moo tax fu muy mujjee mooy daggi saagaak mer ak futti parce que nit bu amuti argument rek maanaam say wax mënut a mujj neex mais da ngay xool plateau bi biñ ne bërëb Aliou Sané xoolal li mu njëkk a dem mooy li muy wax moom am na lu mu bëgg waaye li mu bëgg xamu ko moo tax xuloo ba méttiwul non xamul li mu bëgg am na lu mu bëgg moom waaye li mu bëgg ni mu tudd xamu ko. amoon dafa expliquer mel ni ku poser question. waaw mi ngi mel ne nga bëggoon weer yi rek da ngay ñëw naan am na lu ma gis gars yi di ko takk seen kii nii di takk ci bët yi waaye man daal ñu ne la ay lunette la tudd nga ne waaw xamut li mu bëgg moom moo tax bi ñu ko ne yow lii nga bëgg tudd mais laaj yooyu da ngay seetlu ne non xoolal Sénégal dama lay wax Sénégal laa lay génneel ci émission boobu waa kay kii daa bëgg lu mu xamut biñ ko leeralee ne ko li nga bëgg ni mu tudd xamoo nu mu tudd nii la tudd mu ne waaw jeex na noonu laa bëggoon wax ji bëriwul saaga yi du metti malal moom daanaka du lu wax lu leer mook Aliou Sow moom daanaka xaw ma lu ñu bokk waaye mën na noo ànd moom danañ fexe ba fi mu ne ak li ñuy wax moom kenn du ko xam ba keroog nuy jóg moom loolu la leen yàlla dimbilee Badara maanaam nëbbutuwut làqutuwut moom day jaay position bi mu nekk voilà moom noonu la mel APR la bokk mooy personne boo xam ne pare na xasuma ko nag damay def ay njàngat rek personne boo xam ne pare na pour. nee na xasu ko day jàngat yéen ñi nga xamante ni yéen na ngi topp seen émission jàngat ci kaw jàngat démb bi may def sama jàngat ci Badara Gadiaga dafa am terme boo xamante ni utiliser naa ko ay yoon ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Bara Ndiaye dafa ñëw conforter la même chose maanaam dama lay wax ni la ci wàllu communication scientifique ak ci wàllu leadership. dañuy wax ni que le moi est haïssable koo xamante ne nii fu mu toll ci ay waxam day fëgg di dem di wax man moytul ma kooku ci manipulation la nekk wala nekkul ku nga xamante ni nii daal dose d'humilité mi ngi ci moom loolu maa leen waxoon ni leen le moi est haïssable te Badara Gadiaga ci ay sortem ci ay waxam toujours da nga ciy sentir le moi man su ngeen teeloo léegi rek ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Bara
ñëwaat na ci te daf cee insister wax ko exactement comme na ma ko waxee woon di firndeel li ñuy wax rek ni ko ndekete montre yu baax yi ñoo bokk heure. maanaam nit maanaam sacrifier nation bu lëmm ci intérêt yi boppam pare naa défendre kuy sàcc pare naa défendre kuy détourné pare naa layal maanaam ab rapport bu leer naññ bu ay magistrat def wane ne ko ñi ngi daaneel sam réew ñi ngi sàcc sam réew ñi ngi lay fen ñi ngi lay def lépp mu taxaw layal pare naa défendre kuy rey nit pare naa défendre kuy guerre pare naa défendre kuy foyee justice waaye lépp na nekk rek loo xam ne waaye ma koy def te bu paree dana ko jural dara moom foofu la nekk dégg nga bu dee buuba nag ban jàppe naa ko ne sénégalais la boo xam ne moom nit ko honnête la gis nga bi émission bi jeex kee daa mujj di saaga parce que argument yi jeex na kee daa mujj tafu ci Amadou Ba buuba def ne man bu fekkee buñ abrogé loi bi ñi nekkoon di rey nit ñi kenn du leen jàpp kenn du ko fi abrogé daan ne Aliou Sané yow xaw ba seetaan nga émission bi de yow mii tegoo fi benn argument buy war a tax ma sànni li Amadou Ba yor foofu la sénégalais lamdaar bi mujj ñeneen ñi des ñëpp nag mën nañoo làqatu parce que seen position politique moo leen ko mayut dégg nga loolu mooy Sénégal mooy buñ leen jee indil dara duñ ko liir duñ ko lijjanti duñ ko jéem a xam te buñ toogee bëgg cee wax di jaxase. mais nag dañoo déglu. dégg parce que dañoo bari majorité bu toll de Pastef ajjuma ji jot ñu toog nga toog fi nga toog di leen waxal loo xam ne dara du ci dëgg bu ñu xëyee di ko wekk nga naan dama am succès ban succès la loolu mooy succès yow bu tayee nga ne 94 milliards yi atte nañ ko ah te man sax xam nga xëy na actualité moom man dama ko dul mën a romb mais sama jëmm ji man bëri na ñoo xam ne parce que ban dama lay wax benn affaire bi jàllo nga seetlu ko kum neex demal YouTube wala Google nga bind ba dara gajaga vidéo boo njëkk a dajeel minute boo ci njëkk a dajeel ci boppam lay wax wallahi mën da wax lu romb boppam bi ma ko waxee ni ma ko doon waxee fii laa ko waxee woon buñ nee kaso yow sa bosu bopp maanaam buñ doon wax ci kaso yi daa xat yow sa kaso ngay indi bi ma demee prison biñ ma arrêté buñ dee xeexal dara nii bu dee économie sa oto bopp sama mbindaan ma suñ kër sama baay maanaam yii maa ko xalaat maa ko waxoon ana kaset yi mi ma ko waxee woon ba ma ko waxee keroog maanaam mënta génn loolu man fii ne boo ma gisee ku tayyi laa ci wax loolu parce que man faaw mbir mi day nekk mbirum xam-xam ma doog a seetaan man moo tax télé boobu bu ma jàppee gisuma buuba damay dem man ndax man maa yaakaar ne moom doo nga fa honnête di wax dëgg ñeneen ñi ci des ñëpp maanaam boobu Fou Malade moom tuumaalu ma ko waaye li muy wax dëgg yàlla mosumaa gis ay waxam émission jeex bañ partagé waxi Fou Malade noonu kenn xamut li muy wax du jëm penk du jëm soowu du am bopp du amub geen moom daal dina wengal mbaxana bi di wax ba mu neex ko rek mu daal dem bu dee ñeneen bu dee Badara moom tap maanaam boo bëggee gis tappalekat haut niveau moom la mais moom chaque àjjuma ginnaaw chaque àjjuma waaw non mais TFM ñooñu yëpp boo bëggee dégg-dëgg mooy mais Cheikh Ba waaw télé yi ku nekk si wax actualité la mais télé yi ku nekk waaw doo defal ndànk rek télé yi la wala waaw bàyyil xam nga lu tax bu dee da ngaa am émission boo xam ne yow am penc la mais ku ne da ngay ñëw joxe sa waaw da nga ne waaw kay looloo tax nag boo utee koo xam ne day xas waa Pastef bis bu nekk da ngaa war a dem wuti koo xam ne day défendre Pastef waaye plateau boobu ba mu sosoo ak tey bi di ma njaayee fa nekkoon lu ko neex lay wax Sonko ba muy nekk xaaral bi di ma njaay ba mu fay toog booba xaaral defal ndànk rek bi di ma njaay ba mu fay toog booba Khalifa Sall xew ak Karim Wade lu ko neex la leen daan wax amul ku leen défendre ba mu demee ba biri ma doyal dem nu indiwaat keneen koo xam ne Sonko xew mu koy saaga di ko xas di ko sarse bis bu nekk su fekkee dañoo bëgg ñi bàyyi leen a wax télé bi da ngeen a bañ Ousmane Sonko ak da ngeen di faral Macky Sall da ngeen di équilibré da ngeen di wut koo xam ne nii moom itam bu kii fenee ca jotaay ba mu ne ko yàggi fen mais pour la ñuy jëfandikoo baat yooyu Cheikh Bara day fen te moom la ñuy bañ waaw man nag jàpp nañ fii Suzanne Camara man ma ne leen fen du saaga man loolu laa gëm baatu fen demal jël sëriñ boo gën a yaakaar ci Sénégal buy wax ba agsi ci fen day wax yàlla day aaye fen day aaye nangam day aaye nangam fen moom baat la boo xam ne man ci baatee wala fi laa ko boole waaw
mais am na nit day toog def ko. waaw am na ko gën a woyof. ban si ay teggin. comme nan am na ko gën a woyof. comme ban. maanaam waxoo dëgg. wala yooyu li muy wax waxoo dëgg mooy ki nga jàkkaarool mu wax lenn lu dul dëgg looloy waaye fenkat moom nit da koy dëkkee nga xam ne dañ lay fay nga toog di fen. kon mën nañ jàpp ne Badara li muy wax du ay saaga kon. Badara waaw. non xam nga bu su fekkee fekkee dafa utiliser même mot bi ñu dellu. waaw non maanaam waaw xam nga moom loolu moom man ay tubaab la doon wax. naan ko tuyee ma du xaw ma lan. waaw noonu la ko utiliser. waaw d'accord waaye loolu. fa nit di yegg. ba utiliser loolu. fan la bi ñuy tàmbaliwut foofu de. bi mu jàppee rek maanaam am na lu mën a waree ci kaw Amadou Ba. Amadou Ba moo ko attaqué. da ko doon nuyu di ko siyaare di ko dompat waaye bi ko Amadou Ba ne tuyu sa waaye dugg ci saako yi daa yooxu mooy saaga voilà. mais léegi Cheikh Bara leeral ñu. waaw loi bi léegi nag loolooy lii ma la wax ci plateau bii loolooy loi bi. mooy nit ñi liiruñu lijjantiwuñu ko xamuñu ko te dañuy am fitu toog naan ñoo koy chronique. loolooy Sénégal mais peut-être gëstu nañ balaa ñuy toog ndax loolu moom. ku gëstu sax balaa ñoo toog dinañ gëstu. kan ci ñii ma la wax moo gëstu. gëstu lu ñu war a waxtaanee sujet bi balaa ñu cee wax. amu ci de amu fa de Sénégal gi. ñu ëpp ci ñi caat yaanaamaar wóor na ma ne ñeme naa koo waat liiru xamu ko liiru ko consulté wut ko xam lijjanti wu ko dégg na ñu naan abrosé ak annulé ak lii rek mu. merci beaucoup mu nekkoon Serigne Bara Ndiaye ci plateau bu Seneweb démb comme ni ma ko waxee rek toujours égal à lui-même dafa nekk nga xamante ni nii dafa créer rupture moom itam bu njëkk boo musaan di bëgg di wax ci média dañ daan wax ni il faut nga am niveau intellectuel te niveau intellectuel bi complexe bi demoon na ba toll ci ni intellectuel bi mooy jàngay tubaab rek mais moom ñëw na nekk nitu daara pare pour fës lool ci devant scène bi mais toujours di def ay jàngat yu nga xamante ni nii dina ànd ak pertinence dina ànd ak pànk c'est parce que ci terrain politique ki la ñu nekk et ku mën def politique la c'est parce que ku mën a recevoir ay coups la mais ku mën a joxe ay coups la aussi te comme la Serigne Cheikh wax ni Serigne Babacar waxoon na ni que doom bu ngeen tollee ci réew mu mel ni Sénégal bu nit ki jàng xuloo na nga jàng tontu waaw na nga maîtriser tontu te xam fan ngay mën a dóor te bu dóoree day porter gis na ni que loolu feeñ na ci ay jàngatam.